asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen nuyu yéen ñi fi teew ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyu bi suñu kilifa yi ak suñu waajur yi fi nekk ñu leen di ñaanal jàmm ci weeru koor bi. ñu fas yéene commencé liggéey bi ñu commencé soxna kii ñaanal jàmm am tuut lu ñu si leeralal si wàll bi diggante bi ñu commencé xasida yi ba fii ñu toll. bisimilah soxna Jaana bisimilah soxna Ñaana Ja. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu képp ku teew ci baas bi di jox ñëpp seen wàccuwaay di nuyu suñu parents yu jigéen yi di nuyu suñu parents yu góor yi di wax ne que ñun amuñu lu dul suñ daara bi te it amuñu lu dul suñ daara ji moom lañ bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ñu ci mu gën a mën a jëm ci kanam. di sant jawriñ Motaala Ja ak jawriñ Malick Samb ndax man naa ne lii ñu xam tey ba di ko bëgg a wax fii ci baas bi ñoom ñooñu ko xamal di leen wax lépp lu ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nga nit nga jël ko di ko jàngal baa waxal ko siim ba tey jii lim bëgg mu mag koo wax fii amuñu seen fay yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal wér ba lépp loo xamante si ne séentu ngeen ko si rek yal na leen ko yàlla defal. waaye tamit dañoo bëggoon a leeral fi ay quelques kàddu rek ndaxte nit munoo ne danga nekk jullit ba pare xamoo sa wàllum diine dara munoo xam ni ñuy jàppoo munoo xam ni ñuy sangoo farata ba pare munoo wax bu ñuy julli ana lan ak lan nga mën a wax kon kooku ak julliteem des na ñu ciy bëgg ñu soññee ci bu baax a baax di laaj suñu mbokki jigéen ñi ku nekk kàddu ndax suñu yaay kët dañ leen daan tàggu ne leen ñoo ngi jàngi bari na si ñoo xam ne dañ naan ñi jànguñu dañuy taxawaalu waaye wallahi azim ne njàng moo ñu yëkkati ndax bëgg nañ lépp li nga xamante si ne suñ mbokki soxna yu mag yi ñi ngi ko man di ko wax ci bépp xam-xam ñaan nañ yàlla yegg foofu di jéggalu si kàddu yi bu baax a baax. macha allah soxna Ñaana kon bisimilah ñu tàmbalee kii bi liggéey bi ñu commencé si xasida Sindiidi ñuy woo soxna Fatou Seen dama am yenn bayit yu ma la bëggoon a laaj ci xasida bu ñuy wax Sindiidi wa bi xalilika ibrahima yallaahu wa bi kalimika musa solihil xadri wa bi shuaybin wa ismaila yallaahu bëggoon naa xam li si topp وبسليمان نوح يونس يسع وزكريا يحيى هود الله هارون يوسع إلياس وآدم داود وزكي بن عيسى لوط يالله baax na soxna Faati macha allah kàddu yi am na solo moom Jaara Faal moom Jaara Faal maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay fay mu am yenn bayit yi ma la bëggoon a laaj ci xasida Sindiidi moom Jaara Faal wa bil malaikati turwan summa sofwatihim jibrila summa bi mikaila yallahu wa bi malaika turwan summa sofwatihim jibrila summa bi mikaila yallah wa saabi nafxi israfila habidi at wahyi alay asraila yallah wa bi sahabati summa awliya mahan wal hamilina min al akhbari yallah masha Allah soxna Jaara Faal kàddu yi am na solo Ndey Maguette Sène maa ngi lay nuyu di la ziar allo ñu ko dañoo yéex Ndey Maguette Sène بلغ صلاتي وتسليمي عليه له واصبرنا على رب عافية وخبنا خط بداية حديث إسنا حسنا فكم جاء الله فلا تكلني إلى نفسي وأهلي ثم جيبني حيث ما أدعو شكرا soxna May Maguette Fatim kii Ñas
كملا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلاء يهدر يا الله وآفة عاهة مخوصة من سلسلة سدة والفقر يا الله إهانة ما شاء الله Ndeye Fatou Dia Ndeye Fatou inni sa'altuka qalban khashi'an dihan wahilman kashiran nafhi Allah Njaaya Seen Njaaya Seen وكن نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فصرت وحيدا ثم يالله لا تدمن معي مقدر عيني بل اكفي كل ما لا تدمن معي مقدر عيني بل اكفي كل ما أقتر الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجني والدة آمين يا الله واغفر لنا وله واستر مع ابني والتف منا وبه في الهب يا الله ما شاء الله Ndawa Thiam maa ngi lay nuyu di la ziar ma am yenn baat yu ma la bëggoon a laaj ci téere bu ñuy wax xam say farata Ndawa Thiam ma lay laaj ban ndox moo mën a jàpp ndox mu laab macha allah soxna Ndawa ñu dem soxna Fatim Sey soxna Fatim Sey lan mooy ndox mu laab ndox mu laab nag moo di ndox moo xam ne saful lu dul li ndox di saf xeeñul lu dul li ndox di xeeñ melul lu dul li ndox di mel macha allah soxna Fatim ñu dem si Khady Niass soxna Khady Niass moo la laaj ba xam ndox mu am saabu wala mu niin wala am lem wala suukar ndox mi mën naa jàpp wala déedéet ndox mi mënut a jàpp macha allah ndox la moo tax ndox bi mënul jàpp ndox bi lan moo waral ne mënul jàpp parce que daa am lu ko soppi macha allah Soda Dia faratay jàpp ñaata la faratay jàpp juróom-ñett la sunna yi ñaata la sunna yi juróom-ñett la macha allah Soda Dia limal moo kii faratay jàpp bi si njëkk mooy yéene ñaareel ba mooy raxas sa kanam ñetteel ba mooy raxas sa loxo ba si conco yi ñeenteel ba mooy masa sa bopp dem bi juróomeel ba mooy raxas say tànk juróom benneel ba mooy gaaw juróom ñetteel ba mooy bombu juróom ñeenteel ba mooy juróom ñetteel ba mooy xalilu baaraami loxo yi macha allah Soda Fat Bintou Lay limal ma ñaati sunnay jàpp sunnay jàpp juróom-ñett la ñaar monsieur limal ñaar bi ci njëkk mooy raxas sa loxo ak galax ndi loxo sa loxo ba fan ba sa digg jaaray macha allah kii Anta Thiam Anta Thiam Anta lan mooy fiiru mooy ndox mi ngay jël di ko dugal ci sa bakkan bi fiiru sunna la wala fiiru sunna la waar macha allah Kine Seck faratay koor ñaata la faratay koor ñaar la lan mooy farata yi yéene ak bàyyi lépp lu yàqu koor macha allah fan la ñuy yéene ginnaaw timis ba korog ñuy salaat macha allah
Awa Fall sunnay koor ñaata la sunnay koor ñett la war moo si jiitu lu si njëkk mooy yéex a xëdd ak gaaw a dog ak bàyyi lépp lu yàqu koor masha Allah waaw masha Allah jërëjëf